asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba ñaar fukki fan ak ñett ci rabiu saani muy weeru rakki gàmmu di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na li ci gën a taamu mooy ku ca daloo àllarba ju nekk des cee tirati rek wàccandiku ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanuk bis bi yow sama borom yàlla na nga ma jéggal samay njuumte bisu fayantoo ba rabbi xfir li xaatiyaati yawma diin rabbi xfir li xaatiyaati yawma diin xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na neexal leen seen xetu gémmiñ ci socc ndax gémmiñ mooy yoon wi alquran di jaar xadiis bi albayhaqi nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tayyibu afwaahakum bissiwaaki fa innaha turuqul qur'aan rawaahu albayhaqi. waxtu julli suba waxtu na tàbbi 5h48 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett tisbaar 13h17 benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h17 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar timis 18h39 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent gee 19h50 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h03 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñetti simili di so 18h35 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin